Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne dañuy seetaan ay série tey si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen nag ngay def ba mën a di suivre bépp série boo xam ne maam ma ngi daw YouTube wala ma ngi daw si télévision yi maam épisode bi nga soxla par exemple bu fekkee ne yow série bi yaa ngi épisode 4 wala épisode 5 nga bëgg seetaan épisode 6 jëm épisode 7 te duñ ko te dugalagun ko si li nga xam moo di see télévision bi wala dugalal gun ko li nga xam ne moo di YouTube nag ngay def yow ba seetaan série boobu sans autant que maam ñooñu di ko publier di ko publier si li nga xam moo di YouTube c'est très simple. Avant ñu commencer vidéo bi nekk ñu ngi leen di amal fekk ne bi mooy première fois bi nga doog a dugg suñu chaîne Like Mobile n'oubliez pas de vous abonner, aimer la vidéo, activer cloche de notification loolu dina la yombal vidéo boo xam ne dugal ak yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis. Voilà léegi bu fekkee yow da nga bëgg a seetaan bépp série boo xam ne ma ngi daw YouTube wala ma ngi am si télévision yi te série boobu épisode bi nga soxla dugalagun lancé gun ko si li nga xam ne moo di YouTube nag ngay def ba seetaan épisode boobu c'est très simple. Léegi qu'est-ce qu'on va faire maintenant léegi da ngay dem sa App Store bu fekkee iPhone ngay utiliser nga télécharge application bi ñuy wax Wido léegi day dem télécharge suñu application Wido. Voilà une fois nga télécharge vidéo léegi ñu cliquer si ouvrir léegi boo cliquer ouvrir voilà nga passaan bu tijjee léegi bu tijjee ko nii la mel léegi bu fekkee ne mas nga am compte vidéo léegi nag da ngay dugal sa numéro nga laa dugal sa mot de passe mais bu fekkee ne yow mosoo am compte vidéo nag ngay def ba am compte bu bees ba am compte bu bees léegi boo xoolee suuf am na fu mu la defal visiter nous léegi nga cliquer fi mu defal visiter nous. léegi boo cliquer visiter nous voilà léegi nga défilé léegi si kaw am na fu mu lay defal connexion léegi nga cliquer connexion léegi boo cliquer connexion léegi nga cliquer fu mu defal créer votre compte nga cliquer créer votre compte voilà léegi première nan ngay def mooy da ngay def sa tour par exemple nga dugal nga dugal sa tour léegi nga ñëw def sa numéro de téléphone. léegi ñun dañuy dugal numéro boo xam ne moom mustam compte pour voilà parce que bee bu ñu dugalaatee bee rek day wax mas nam compte léegi boo dugal si numéro ba pare léegi nga dugal sa adresse email voilà numéro bi ñu dugal sax ne am na compte léegi ñu dugal numéro boo xam ne mustam compte voilà léegi ñu dugal suñu adresse. même adresse bu fekkee ne mas naa connecté rek ñoom dañ koy rejeté wax na la mas na am compte léegi da ngay dugal adresse boo xam ne mosoo koo connecté si sa compte vidéo voilà léegi day envoyé code si seen numéro bi nga xam ne moom nga dugal voilà léegi ñu dem xool suñu SMS si beneen numéro bi voilà léegi code bi ñëw na léegi ñu dugal code bi léegi léegi code bi moom moo nekk nii 82 97 82 97 voilà léegi ñu dugal code bi voilà léegi une fois ñu dugal code bi léegi dañuy wax ñu dugal suñu benn mot de passe bu bees léegi ñu dugal suñu mot de passe voilà léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi ñu cliquer valider voilà une fois nga cliquer valider léegi yow am nga compte li nga xam ne moo di sa compte vidéo léegi nag ngay def mooy da ngay defar retour léegi boo defee retour nga dem sa application normale bi sans ngay dugg si li nga xam ne moo di sa Google léegi nga dugal sa numéro téléphone bi nga xam ne moom nga dugaloon léegi nga dugal sa numéro de téléphone léegi nga bës valider léegi da lay laaj mot de passe mooy mot de passe bi nga xam moom nga doon créé léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi nga cliquer valider une fois boo cliquer valider rek léegi da nga gis page vidéo bi léegi tëjee ko léegi nag ngay def léegi fii nii da nga gis bépp série boo xam ne maam bépp série boo xam ne ma ngi daw par exemple ma ngi daw YouTube épisode bi nga xam ne yow soxla nga ko bu fekkee ne lancé gun ko li nga xam ne moo di YouTube yow mën nga am accès pour seetaan ko li nga xam ne moo di sa compte vidéo mais nag attention nekku rek da ngay télécharger application vidéo rek nga mën a seetaan bépp série non léegi nag nga def bépp série boo xam ne da nga ko bëgg a seetaan yow da ngay fay pour seetaan ko mais nag fay bi du passé 500 francs wala li nga xam ne moo di 1000 francs sans dépense si série bi nga xam ne moom ngay seetaan ma waxal leen ko nekkut da ngay télécharger application bi rek
dugg si application vidéo bi nga mën a tel sa nga mën a tel sa nga mën a seetaan série yi nga xam ne mu ngi daw si YouTube bépp sans autant que ngay fay. Voilà léegi nag bu fekkee da nga bëgg a seetaan par exemple benn série léegi boo cliquer voilà léegi da lay léegi voilà mu ne la s'il vous plaît visitez votre site web voilà léegi nga cliquer léegi ñu bës continuer voilà léegi boo cliquer continuer voilà léegi nag nga def léegi da ngay cliquer fi mu defal lire voilà léegi boo cliquer lire voilà da lay indi tarif yi nga xam ne voilà moom la série bi voilà laaj bu fekkee ne voilà da nga bëgg mu am 24 heures ça veut dire que maam boo ko dugalee par exemple boo ko dugalee 22h00 si tey ji bu subaa si 22h bu ñëwee voilà dañ koy dagg bu fekkee da nga bëgg moom 7 jours 1600 ngay jox bu fekkee da nga bëgg moom 30 jours 4000 francs ngay moom nga fay léegi bu fekkee da nga bëgg a valider léegi boo cliquer exemple ACT léegi da la yóbbu say voilà say mode de paiement moo xam Wave wala Orange Money yi nga xam ne moom nga ko bëgg a fay léegi une fois boo fayee ba pare rek léegi da nga am accès pour seetaan série boobu mais nag fii nii lan moo tax moo ëpp avantage yow bu fekkee ne série boobu dafa la maam dafa toll foofu dafa doon sa série préférée léegi épisode yi mënoo xaar maam YouTube di ko lancer yow bu la neexee mën nga fay dugg sa compte vidéo seetaan série yi nga xam ne moom nga bëgg seetaan bu fekkee ne maam dëwagut si li nga xam ne moo di YouTube voilà léegi voilà sama gars yi léegi noonu rek la ñuy seetaanee voilà ngay seetaanee bépp série boo xam ne ma ngi daw te duggagul YouTube bu fekkee da nga bëgg a seetaan voilà c'est intéressant léegi ñu ngi leen doxal vidéo si benn ak beneen vidéo ak Like Mobile